jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ne yéenee safoo chaîne bii di Buzz Actu 221 jamono guñ toll nii mën nañ ne ñi nga xam ne ñoo di parti ak coalition yi ñu ngi def seen Pastef ngir kat dem ci élection législative anticipée yi nga xam ni war nañ ko amal dimanche le 17 novembre 2024 ca loolee mën nañ ne coow daal dinay am bu baax a baax ci liste bi nga xam ni foofee la Barthélémy Dias maire ba Dakar daal di nekk ci liñ daal di xamle mooy investiture bu taxawu ginnaaw leelooy ki nga xam ni moo di Soham Wardini mi fi nekkoon maire de Dakar dañ ko daal di ak écarté te ku lu def lu ni mel du kenn ki nga xam ni moo di maire Dakar bi fi nekk di Barthélémy Dias jamono guñ toll nii moom ci boppam moo daal mooy imposé ca loolee nekk ay mbir yi nga xam ni lu daal di ñaawlu la bu baax a baax ñenn ci askanu Sénégal gi la di xam lañ xamle après maire taxaw rawatina fi nga xam moo di Hann Bel-Air mu xam nga gën ko xamee ci Babacar Mbengue ginnaaw ji loolu moom lañ daal di sukkandiku daal di koy jël mu nekk tête de liste fi nga xam ne moo di département bu Dakar di nekk ci li nga xam ne moo di intercoalition sàmm sa kàddu jàmm ak njëriñ ak taxawu wàllu Sénégal loolee tamit nekk législative anticipée ñu war a yemal dimanche le 17 novembre 2024 gile moom maire bi nga xam ne moo di maire bu Dakar di wéy turu Barthélémy Dias moom mën nañ ne mooy continuer di wéyal li nga xam ne moo di ay bëgg-bëggam foofee ak i tànneefam ba tax na les Échos di xamle bu baax a baax mën nañ ne ci taxawaay bi nga xam ni moom ñii am nañ ko daal dinañ écarté ki nga wuyu tudd Aïssata Fall Mbacké ak Soham Wardini ak Sophie Massal mu nekk ay mbir yi nga xam ni ñoom ñi lay bokkuñu benn yoon ci liste yi nga xam ni lañ daal di investir ngir jëmale ko ci élection anticipée 2024 gile mu nekk ay élections yi nga xam ni daanaka presque ñëw na ba bu baax a baax ca loolee sur journal bi di xamle ba léegi ni moom Mariane Ndiaye nekk na ki nga xam ne ku daal di jege kii di maire Dakar la moom nag daal nañ ko investir ci yooyu la liste mu nekk 14e place daal di nekk responsable taxawu Sénégal moom mu ne bëggal tàppe moom nag daal dinay nekk ci ginnaaw ki nga xam ni moo di Babacar Aba Mbaye waaye nag li ñu daal di xamle mooy ki nga xam ne moo di Pape Madiop Diop nekk maire de Grand Yoff ak ki nga xam ne tey jii moo di Pape Diouf nekk responsable Dakar Plateau ca loolee ñoom daal dina leen dugal ci liste yi nga xam ne moo di liste suppléant yi de nekk ay complète nekk ay mbir yi nga xam ni ñoom ñi ne ñenn ci dañ ko daal di ñaawlu ba mu mat sëkk lu ñu xamle mooy ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias moom mi de nekkul benn yoon moo war di dogal ndax kat lu mun a am ba am ñoom ñi le dañaa nekk li nga xam ne langum politique bi la te war nañ ku nekk war na ca wane sa bopp bu baax mu nekk ay actes yi nga xam ni lu daal di yéeme la waaye lu ci mënta am ba am mën nañ ne lu ci kalam rawul bët benn yoon bu mag bi ginnaaw bi nga xamee daal dinay feete leen li jëm ci wàllum carrière musicale am bi le waaye ca loolee daal dina yëkkati ay kàddu jëme ko ci taxawaay bi nga xam ni askanu Sénégal daal dinañ koy amee ci li jëm ci wàllum sëy yi ca loolee mu daal di génn album bi nga xam ni daal dina nekk album bu daal di am solo lool waaye nag te mën nañ ne ci 30 ans déjà bi nga xam ne daal na ko am moom nag daal dinay xamle bu baax moom entretien bi nga xam ne amoon na ko moom waykat bi le ak ñi nga xam ne ñoo di las muy nekk artiste décortique moom mi la daal di xamle la moo waral boobu li nga xam ne def na ko ci titre ñu tuddee ko sëy yi ndax kat daal dinay xamle moom mi le daal dina gis lu bëri ci askanu Sénégal dañuy daal di divorcé ci leen li nga xam ne moo di seen néegu sëy yi mu nekk ay actes yi nga xam ne moom xamul benn li war a lu mel ndax kat xamul ndax ay xel la wala kat responsabilité la wala kat ak lu muntu mais manqué li nga xam ne moo di amour la ci loolee mu daal nekk li mbir yi nga xam ne moom daal dina xam ne lu ci buntu am ba am nekk na lu compliqué te li nga xam ne moo di mariage dafa nekk li nga xam ne lu daal di sacré ba tax na loolee lu ci buntu am bu nekk képp ko xam ne yaa ngi ciy dugg war na nekk ki nga xam ni di nga jël sa temps bu baax a baax ca loolee mu daal di xamle nekk na ay actes yi nga xam ne dañ ci gis saa su ne ci biir réew te mariage nekk na li nga xam ne à vie la ca loolee moom artiste bi la daal di xamle bu baax a baax li nga xam ne moo jëm ci wàllu mariage yi la dafa war a nekk li nga xam ne saa su ne duñ ci duggee dañ ko war a dem ba jeex waaye tamit nekk li nga xam ne lu wér la lu sincère la lu nga xam ne nekk na tamit lu wér li nga xam ne moo koy tabax du leen lu mbëggeel ca boobalee mbir moom nag artiste bi la di xamle bu baax a baax mën na une fois nag sëy dafa nekk li nga xam ne luñ daal di tabax lay war a doon waaye tamit luñ daal di topp di ko toppatoo lay war a doon di ko suuxat waaye ci loolee mu daal di xam ni nekk na benn mbir bi nga xam ni takkante seen nekkul question de moyen financière waaye dafa war a nekk li nga xam ni muy mariage intérêt la war a doon maanaam kenn ku nekk jël sa bopp li nga xam ni lii kat dama kaa def te yàlla rek a tax nga mën ci gis sa bopp bu baax mën cee bénéficier wu moom nag artiste bi lay mën nañ ne loolu la daal di dénkaane xam ni kat sëy tas yi lay war nañ ko mën a jeexal ci Sénégal gi